salaam sama gars yi maa leen bëggee di leen nuyu di leen ziar di leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di leen wax bienvenue dans une nouvelle vidéo boo gars yi tey vidéo pour débutants yi la pour ñi nga xam ne ñu ngi soog a ñëw PS et tout dama leen wan ni ñuy créer compte Konami ID compte PS ñu ngi koy créer si boppam. donc bii nii nag beneen façon la beneen façon ni ñu koy créer mais yi xam même yéen ñi nga xam ne jàng ngeen si PS aussi tamit dama leen koy wan comme ça mën ngeen ko utiliser bu dee dañ créer compte PS bu bees wala léegi boo bëggee xam étape par étape ni ñu koy defee donc. seetaan leen d'abord vidéo ba mu jeex tak te ma leen fàttali di leen like vidéo bi xoolal ngeen partagé abonné wu voilà c'est important gars yi ngeen abonné wu voilà like leen vidéo bi day tax vidéo bi gën a mën a jëm kanam ngeen partagé aussi day tax yeneen sénégalais yi wala yeneen morom wala ay boy yoo xam ne wala ñi nga xam ne débutant nañ ci PS xamuñu loolu xamuñu nu ñuy créer compte PS voilà ñu mën a dem créer seen compte PS facilement sans am benn difficulté donc gars yi like leen bu baax a baax surtout ngeen abonné wu ñu jéem matal objectif 10 000 abonnés balaa fin d'année gars yi gëm naa ne mën na nekk ak yéen voilà donc mën nañ dem tout d'abord bii comme d'habitude da ngay dugg si eFootball tout voilà dem ay paramètres dugal yooyu noonu bii pas duñ def noonu bii pas damay quitté ma wol leen déjà iPhone la moo tax Safari ngay dugg bu dee yoroo iPhone Chrome ngay dugg Chrome boo duggee Chrome nga bës Konami ID lay bës non ouais voilà mi ngi nii comme ni ngeen gis normalement wait ID même chose la indi quoi mais bu ma bësee Konami ID nag après my Konami bi ngeen gis nii moom ngeen di bës voilà lépp yéen gis fii nii comme ça voilà mi ngi nii mooy deuxième bi ngeen gis nii moom ngeen di bës gis ngeen dugal seen at ama def ba pare voilà dugal at comme ça nii année bi nga juddu ngay dugal d'abord année bi nga juddu def date de naissance au hasard nii rek créer benn date de naissance le 31 def le 31 wala le 27 c'est bien avec boo bësee tag nga bës next te boo bësee next la leen laaj nga bind sa adresse email xam ngeen adresse email gars yi voilà yéen ñi am adresse email ku nekk comme ça adresse email boo xam ne mosul am compte PS da ngay jël sa adresse email comme nga dugal sa adresse email dugal sa tur léegi nga dugal mot de passe bi nga bëgg a def ci compte bi mot de passe gis ngeen te après loolu yëpp boo ko defee tag da ngay bës yi nii yëpp comme boo bës yi yëpp léegi xaar leen ma créer déjà def benn adresse email fay @gmail.com je pense c'est bon et mën naa fi bind Omzo Gaming voilà léegi voilà mot de passe nag def leen bu leen neex yéen xool def leen bu leen neex mot de passe voilà je pense que lii yëpp dama koy nëbb après comme ça doo leen gis mot de passe ok mot de passe ma yokk mot de passe boo leen bind mot de passe da ngeen def mot de passe boo xamante ni 10 ba 32 caractères c'est-à-dire 10 ba 32 kii day am majuscule day am tamit chiffre yooyu yëpp dafay am chiffre majuscule daal ngeen def ak minuscule Omzo Gaming dafay 40 voilà gis ngeen na gars yi bind naa léegi li des mooy jamais ok léegi da leen li ngeen gis ni mooy code gis ngeen dañ ma envoyé code ci email bi automatiquement dama war a dem sama email léegi code bi ñu ma envoyé su ma ko dugalee tag compte bi day créé xam ngeen li ma wax gars yi su ma ko dugalee tag compte bi créé na ba pare léegi nag yow bu dee da ngay soog a télécharger mooy PS ngay soog a télécharger PS mu am compte bu bees tax comme nga am compte bu bees léegi dama leen wax fooy dugg léegi après nga bind affaire bi voilà ñu dugg PS voilà ñu dugg PS gars yi xam nga loolu créé naa affaire bi ba pare bon créé ma ko mais créé naa genre boo leen di créé yéen noonu ngeen def après automatiquement dugal code bi day ñëw léegi après boo créé bu dee compte bu bees nga créé da ngay dugg ci biir PS boo duggee PS nga bës extra boo bësee extra léegi nga bës assistance mooy fii nii ci suuf assistance après associer données fii nii
comme ni nga ko gisee yéen a ma ko gën a gis associé données xam nga fii associé naa compte bi ba pare léegi yow normalement si suuf fii nii fi ñu bind voir les données da la fay bindal associé vos données est-ce que xam ngeen associé vos données léeg lay bindal léegi après xaar la ma woon leen même chose day mel comme début bi associé les données léeg lay indil voilà bay ma retour en arrière comme bi may soog a ñëw si site bi léegi voilà def ni bu la bindee associer les données foofu noonu day am première mooy login comme ça nii voilà comme lii la lay indil foofu léegi compte créé naa ba da ngay dugal sa code sa email ngay dugal sa mot de passe après nga bës léegi da lay envoyé beneen code boo validé tak compte bi créé woon léegi saa yoo dugalee email boobu noonu sa compte day ñëw di nga siy joué voilà te ma leen fàttali comme débutant yi migration 10 c'est-à-dire li nga xam ne comme chaque fois ngay changer de compte changer 10 quoi les gars j'espère que comprendre ngeen vidéo ma leen wax ngeen dem essayer yéen ñi nga xam ne dañu bëgg créer compte bu bees et tout voilà lii moo gën a yomb moo gën a facile dugg si jeu bi et tout voilà donc gars yi mu leen fàtte di liker di partager di voilà ngeen bi ma seen xalaat ci commentaire yi ndax vidéo bi intéressant na ou pas voilà jaajëf gars yi ba beneen vidéo